tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes comme ni ñu leen koy waxee comme d'habitude. N'oubliez pas de vous abonner, partager vidéo bi like dina si am solo dina tax contenu bi di gën a yaatu ñu bari di si mën a jot dañuy ñëw ak Sa Ndiogou gis-gisam xalaatam bu am solo bi nga xam ne def na ko nekk ay analyse aussi jëm si li Bouba Ndour wax ne daal kii di magam di Youssou Ndour kenn gënu ko ku baax la genre day jooy dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo waaye seen émission bi di jàkkaarloo nga xam ne jamono bi moo lëmbee coow li si réseaux sociaux yi waaye xamal ka ne nag seen émission jàkkaarloo bépp ñoom ñoo fi am émission bu mel noonu te képp kuy def yeneen émission dañ leen di toppandoo loolu Sa Ndiogou daal di si ñëw indi si ay leeral émission bi fan la jógee lan moo ko sos ana lan moo tax ñoom ñu sos ko ak fan lañ ko jëlee ñoom ñii day wax ne dañ leen di toppandoo dañuy teewlu Sa Ndiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne nag daan na koy amal. Bouba Ndour wax na ba jooy waaye tamit fàttali na yu bari wax na njàmbaaru Youssou ak niñ ko waree may jàmm ndax yoonam nekku ci deful kenn dara nee na Youssou deful kenn dara. mooy li Assane wax léegi. xëy na lu xew moo ko ci dugal waaye Youssou deful kenn dara. waaw tout d'abord xam nga soin bu gis nga histoire boo ko jalgatee rek. boo ko nettalee rek boo ko defaatee neneen rek day loolu gis nga jàkkaarloo bi ñoom Bouba di tiitaroo di wax ni ñoo ko njëkk a def. moom ñoom la ñëpp di toppandoo. loolu amut. waaw loolu dëgg la moom. lu am yéen ñee ko fi def ataaya ñee ko créé. bañ koy def boobu TFM amut. man la woon Jules Junior Edouard Bouba. yaa ngi dégg ak ñaari invité ak public. 5 personnes ñoo doon toog ci plateau bi. ok yaa ngi dégg ñu koy def format boo xamante ni bii format coow la doon nekk coow comme noonu comme nii nga xam ne ñoom noonu lañ koy defee léegi nag ñoom dañ koo bëgg a jël maanaam moo tax par exemple dañuy copier ba noppi dem ba ci biir ñu wax ne ñoom lañ nit ñi di toppandoo mais ñoom format boobu mooy bi nga xamante ni moom lañ jël. ataaya. kon yow ataaya ñu koy def dëkk bi yépp di ko seetaan. doon daw vendredi ci même heure bi. waaw fàttali muy dox boo xamante ni bii dox bu extraordinaire. même bés bi sax dañoo copier bés bi. ku ko daan réaliser Modou. yaa ngi dégg Modou waaw. Modou ko daan réaliser Modou ñi waaw Modou waaw ñoo ko doon réaliser. Modou ko doon réaliser. yaa ngi dégg. bu doon am selaw la ñëpp di def. waaw dafa wuruma dagg ndax gars yi tere woon nañ ma ko. waaw loolu bu loolu amee. non gars yi dañoo hélas du bu kenn dagg. bu loolu amee yow nga doon ab télé boo xam ne. boo ko daggee ci farata rek garaawul. faral yow waa TFM nee na télé yi tudd ay télé ni yéen di ngeen ñuy pirate suñu jàkkaarloo bii. waaw yow nga doon ab télé bokk te nee ko ñun de piratuñ la ñun de ñoo fii la njëkkee. waaw mënu leen ko leeral ñoom war na leer ni ko digoo lii ngeen di tuddoo fii la njëkkee kenn tontuwu leen ba mu dem ba mu digee ñu mel ni dañoo ne ci dëgg te du dëgg man de jàppoon naa ñii ñëpp ñoom la ñuy maanaam même bés bi muy am vendredi. waaw dañ koo copier waale dëgg la. ah xam nañ leen ko la mais TFM lépp dañ koo copier. yaa ngi dégg ndax ñi nangu ne dañ leen TFM la ñu roy nag lu tax télé yi nangu ko. yaa ngi dégg loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. ñu koy def ataaya. oui. ba ñoom ñii tey ñoom ñii ñëpp. loolu sax moo jur quartier général lii nii. ba waaw lii sax moo jur quartier général di def format boobu. jur ndumbelaan format boobu. jur ndumbelaan jur penco format boobu wal fajjiree ko fi njëkk a def. wal fajjiree ko moom kay kon. yaa ngi dégg. penco gi ndekete kon fi la jóge wal fajjiree ko moom. man ak. non penco Pape Ngagne fii la ko doon defee. fii la ko doon defee waaw penco. mooy bii ñoom Sadio par ajuma bi kii la woon par ajuma def faram fàcce penco la ko daan def. mais bii ñuy def par ajuma ñoom waa Walfadjri nee waa TFM nee ñoom la ñuy pirate bii ñu def nii ñoom Moustapha di def nee leen yéen a ngi ñuy pirate bii am par ajuma moom it waaw ñoom ak ndumbelaan voilà non loolu la ñu xam dañ ko topp diina jamono bi lañ jël ba nit ñi jàpp ni ñoom ñoo ko moom ba nit ñi jàpp ni loolu dëgg la te fekk loolu du dëgg dañ na bis ni ko tey leer na yaa ngi dégg boobu Jules Junior yàlla na ko yàlla yërëm ak Bouba ak man ñoo doon def émission bi sunu première émission ataaya ñi ngi ci invité woon kii lañ ci invité woon nu mu tuddati Cheikh Bamba Dièye ak DJ Awadi. ñoo nekkoon invité yi. comprendre nga. boobu la télé bi di soog a kii première émission bi nga xam ne moom lañ ci def ñoom lañ ci invité woon. ñii ñëpp jaar nañ ci. ok parce que ataaya bu daan daw
dëkk bi jëpp. même BFM Gadiaga mi dégg naa jaar na ci yéen. ñoom ñëw boobu booy la woon bu daan ñëw bu daan ànd ak ñenn ñi ñu daan invité ci waa kër Idriss Seck yi. moom laa la doon wax l'autre jour ma ne la boobu bu Moussa na ñëw ci public bi la doon nekk maanaam ci ñi doon nekk ci public bi. waaw ministre Macky Sall ñu ci bari def nañ jaar nañ ci yéen. ñëpp jaar ñoom ñi ñëpp ñoom ay ñoom Seydou ñëpp a ci jaar. ci émission boobu. donc loolu mooy li nga xamante ne bi mooy dëgg gi te bon nañ bàyyi di jël histoire di wax yenn mbir yoo xam ne bi demeewu ne léegi bu ñu ñëwee ci cas Bouba Ndour waaw Bouba Ndour dafa jooy waaw jooy mit léegi dafa indi Youssou Ndour teg ko daal day jooy non jooy yi moom comédie la jooy yi moom jooy métti na wala na ni noonu jooy yi bi ñu bëggee nangu parole ba dafa setal wecc wax ci arrêté jooy ji football jooy yi fële jooy yi mosu koo ñor Bouba Ndour dafa jooy di wax magam ba wax na sax ne ku ko saaga waaw te moom fàttali na ni mi ngi fa doon teg nit koo xam ni ñu ngi koy saaga moom laa doon wax l'autre jour ci émission samedi bi mais nag Bouba Ndour mën nañ gën a xóotal jooy yi waaw loo ciy xóotal waaw parce que jooy yi Bouba Ndour dafa jël problème am mu yóbbu ko ci Youssou Ndour waaw mel ni Youssou Ndour a tax ñoom ñu am problème ñu bëgg leen a xeex waaw maanaam dafa jël problème am moom mu yóbbu ko ci Youssou Ndour te fekk ñoom ñoo échec fekk moom moo échec mu ne kii kenn waru koo def dara mel ni kii moo am ak problème ñii waaw moom moo échec wéer ko Youssou Ndour Bouba Ndour dafa Bouba Ndour bëgg a wax ni Youssou yëf yi Youssou Ndour la waaw delloo ko waaw ndax Youssou wutul woon dara ci émission bi keroog lu mu fay wut mu indi ko daan ne kii dañ ko war a wekk ku ko tudd kenn maanaam Bouba Ndour moom ci jëmmi boppam moo def casting bu bon bu baaxut ba tax ñu nar a jàkkaar moom mais nag léegi nag au lieu que mu jël ay responsabilités moom nangu ni émission bi moom la li fiy xew yépp man la yaa ngi dégg mais bañ na xam naa après peut-être famille beeg yooyu ne ko gis nga sa mag ji lim demoon ba taxawal yàq nga ko waaw léegi mu ne moom la saw mu ni kii lañ bañ waaye kii defu leen dara daa la ñoo gis a de Bouba daa centré waa ji di Youssou Ndour wóor na yàlla Youssou Ndour la wax ne mooy problème lu bëgg a def mooy problème Youssou Ndour yàlla dëkk daa kii deful kenn dara Youssou Ndour def na li mu war a def yëpp wax dëgg yàlla dem na ba taxawal télé wallaay jël ay rakkam teg leen fa jël doomam mu jiite télé ba waaw mu génn télé ba bàyyi leen Bouba ak programme bi nekk ci ay caaxaan ak caaxaan ba indil leen coow lii Bouba au lieu mu wax ni responsabilité bi moom la mu ne responsabilité grand bi moom loolu la bëgg a def doon da ko bëgg a weer Youssou bu fekkoon ne moom jël na ay responsabilité am waa ñi toog ci plateau sek àjjuma mu ñëw di saaga mu ne ko télé bi télé bi responsable la am na loo xam ne ci sama responsabilité day engagé wu yaa ngi dégg fii ñeme nañ fee invité ñun kenn muy ñëw di saaga chaque jour di def noonu boo ko defee ñu dagg la fii am na ñoo pareen saay ñoo xam ne dañuy buruxlu fekk émission bi arrangement ñëw waxu saay-saay mais dañ naan ko tipp dagg waaw dëgg la ne la boo demee nettali net toj naa fa boo demee toog ño say waa koñ ne la ana li nga wax waaw loolu moom am na fi ba taay parce que duñu ko def wax yi saay-saay ñu dindi ko yaa ngi dégg parce que loolu suñu responsabilité day engagé yow léegi nga dem ba nga xamante bi jafe-jafe am na yow yaa yore programme bi li xew lépp ci programme bi la xewee Sénéra envoyé la ñaari yoon nga lànk bañ a tontu yaa ngi dégg def jëloo say responsabilité ñu dal sa kaw nga indi leen ma grand bi teg leen ko mu wax mais nag pourtant yow lii nga wax nii moom it bi muy wax loolu la wax nguur gi de nee na nguur gi dañoo ne ci problème bëgg leen koo wéer ñoom pour askan wi xool leen non ñoom ñoo ne ci problème Bouba moo ne ci problème moom ci boppam la yëf yi doxut nee na ñoom ay nante leen di nee na ñoom duñ ay dof ay duñ ngaaka xam nañ li xew nguur gi dafa bëgg a jël affaire yi wéer ko TFM boobu lay caaxaan nag moom ñooñu ñoo am problème duñu ay ngaaka de Bouba fi mu doon nii tey li war a xew yëpp dafa bëgg a wax ne dul dara waaye grand bi lañ contre moo tax buñ fa wàññi mu ne gis nga grand bi lañ contre ñi ngi koy xeex kii waxut ne dama lay xeex dane ku ma xeex ma xeex ku ma xeex dëgg la ku ma xeex léegi yow nga yaa ngi kon yow léegi reconnaître nga ni da nga koy xeex Bouba reconnaître na ni day xeex waaw ndax tudd ñu leen waaw tudd ñu la yow ñeneen ñëpp même ñu seen xel neexut sax waxu ñu ne ñoom la non ñooñu vidéo lañ doon ko fa loolu
Vito ñoo jege ci xuloo ba ak Vito. ku nekk sa xuloo yaa ngi dégg maanaam daal li gën a doy waar mooy buuba na xam ni fii muy làqatu noonu gis nañ ko na bàyyi caaxaan yi donc na jéem a fexe moom ci jëmmi boppam xam ni def na erreur jox nañ ko mbir ngir mu yore ko yorin bu baax yorewu ko ak responsabilité bu ñu demee ba nit koo xam ni kii moo la ëpp sañ-sañ ñëw di toog ci sa plateau di wax lu ko neex amoo fitu dagg ko mënoo koo dagg nga bàyyi ko noonu di wut ay buzz lii la indil lii grand bi liggéey pendant des années di way tabax ko nga xëy daaneel ko yaa ngi dégg moo ko daaneel kay yaa ngi dégg nga xëy daaneel ko ba noppi nag au lieu bi nga ko daaneel sax nga jël say responsabilité de lii de wax dëgg fa yàlla maa juum nga ne grand bi la loolu vraiment loolu moom ndax orchestre bi Youssou Ndour am moom amul jafe-jafe waaw ma ngay fay nit ñi orchestre baa ngay dox ma ngay kii est-ce que kon bu démissionné woon du réglé waat affaire non Youssou bu ko joxoon moom si bopp laa bu démissionné woon non télé bi dañ ko waroon bu ko joxoon keneen léegi mu réglé moo tax man la parce que mi directeur programme bu fekkee ne démissionné naa si gis nga ma xamal leen gis nga keneen l'autre jour rek maa ngi déglu def naa démb vidéo xalaat TV maa ngi koy déglu mais dafa wax ju am solo parce que gars yi pareen saa yi fi ñuy làqatu daal di ne employé yi nu ñu leen di def ak loolu maanaam ci impôt yi nga xam ne bi yoreel nañ ko réew meeg yooyu bu fekkee ne bi état teg la leen kii ba teg leen ni daam bu boobaa tamit état day wut koo xam ne kii moo koy gérer rek loolu état da koy def waaw dañ lay rocci jox ko ñoo xamante ne bi ñooy contrôler yëf yi gérer yëf yi waaw loolu justice da koy def te bu boobaa liggéeykat yi moom dañuy continuer di liggéey seen liggéey ñu di leen fay après bor ba des si waaw bu ko defee ñu ko ñuy fay donc nañ bàyyi manipulation boobu quoi naan waaw bu ñu defee nii lu ñuy def boo demee ba par exemple nga gis société yoo xam ne dañu war a daanu mais état day récupérer waat yëf yi parce que day sauver emploi yi ba noppi nag jox ko ñoo xamante ni ñooy yore gestion bi léegi nag gestion bi dootul nekkati yow ci sa contrôle waaw d'accord ngeen jëf mbokk yi moo ngi noonu ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk ci teewlu bi ngeen ñu teewlu di leen si jaajëfal bu baax a baax mbokki patriote yi si analyse yi ñu leen di dégtal ngeen koy teewlu di si am ak gindeeku bu baax a baax ñu si ànd ak ki nga xam ne moo di Sa Ndiogou borom xel mu sell mi macha allah muy wone gis-gisam comme ni ñu koy waxee rek xam ne Sa Ndiogou buñ ko tuddaan ñëpp seen xel dafay retourné wu que ne daal moom kii la comédien la maanaam dafay def li nga xam ne moo di comédie di reetaan loolu nekk yu ni mel ak théâtre genre waaye ba ñu ko gisee ba léegi si langue politique gi mu ñëw fekk si leen si ak ay analyse gis nañ ne kenn mënu ko si daal loolu lañ gis ñun wax dëgg fi yàlla xel mi sell na macha allah analyse yu am solo lay def fekk yaa ngi koy teelu ak xel mu sell te bañ koo teelu ngir bañ wala genre fekkee da nga am ak parparloo am foo féete tamit aussi boo koy teewlu mën ngaa bañ a gis xelam mu sell wala xalaatam yu rafet yi nga xam ne da koy xalaat ne kay analyse yu ama solo gis ngeen li mu wax si émission jàkkaarloo boobee nga xam ne moom Bouba Ndour ñoom dañuy wax ne ñoom ñoo ko fi njëkk sos maanaam ñoo ko njëkk a def ci Sénégal beneen télévision bu ko def ñoom ngay toppandoo loolu lañ xamle te nag Sa Ndiogou ñëw na si wane ne daal jàkkaarloo nekkul loo xam ne ñoom ñoo ko sos mais émission bi ñoom si boppam Walf ñoo ko njëkk a créé ñoo ko njëkk a def ci Sénégal mën nañ ne tudde woon ko émission ataaya mu doon daw Walfadjri vendredi jotee ñoom nag dañ ko jël même jour dañ ko copier même émission moo ngi noonu kon nag bu ñu taxaw tey di wax na émission bi ñoom ñoo ko créé ñoo ko fi njëkk a def ak yu ni mel loolu Sa Ndiogou daal na si ñëw ak jàngat yu am solo waaye taxawaay bi nga xam ne jamono bi ñoom taxaw nañ ko surtout kii di Bouba Ndour ngir défendre magam loolu nag nekk na lu am solo vraiment ku am sa mag danga kaa war a défendre dëgg la aussi tamit bul défendre sa mag ba pare di organiser émission yoo xam ne yow it da ngay taakale maggu jàmbur mu ngi noonu di ko wax lu la neex genre yooyu tamit loolu mën nañ ne béppwul mu nekk analyse yu am solo yi nga xam ne dégg ngeen ko moom Sa Ndiogou daal koy amal comme saa su nekk ñu leen koy dégtal mbokk yi di am contentement saa su ne di leen jaajëfal bu baax a baax bu leen di fàtte di abonné
bës cloche de notification bi aimé vidéo bi waaye di partager di commentaire bokk yi yaa ngi jëf